بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم وعلى جميع الأمة كلهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد mbokk jullit yi ci suñu waxtaan yooyu aju ci koor ci lañ doon wéyali nii rek ci suñ juróomeelu waxtaan gannaaw boo xamee ne jot nañ ca jàlle ñeent bu njëkk ba ñu ci doon waxtaan ci koor ci anam gu yaatu bu ñaareel ba ak ñetteel ba ak ñeenteel ba nag ñu doon waxtaan ci ay masala muy mbir yi ñuy faral di laaj tam aju ci koor léegi nag bii ñu bëggoon koo jëmale nag ci wàllu yi nga xamee ne bëgg nañ cee soññ suñ bopp soññ ci mboolem suñ mbokki jullit yi ñu wattandiku ko ñu gën koo bàyyi xel ci weeru koor gi ci loolu lañ bëgg a jëmale suñ waxtaan wi tey mbokk yi bokk na ci yiñ ci war a wattandiku lool nelaw yu bari nelaw yu bari moom day sànk ak dund Sëriñ Tuubaa mi wax ci silkul jawaahir di nettali kenn ci borom xam-xam yi wax na ne képp ku bari ay nelaw ak dundam du am barke waaw dund gu am barke mooy dund goo xam ne diir bu gàtt dañ ci réaliser lu bari waaw ñu ne balaa ngay am fanweeri at def nga nangam balaa nga am ñeent fukki at def nga nangam balaa nga am juróom fukki at ak liggéey nga nangam ak nangam lu baree bari nga réaliser ko liggéeyal ko diine waaye ku bari ay nelaw nag loolu da koy jëfee ndax temps boobu muy nelaw bépp mënoon na cee fàgg lu baree bari waaw kon nelaw yu bari lu mat a wattandiku la surtout nag ci weer wu mel nii bu munta ñàkk loo bari ay nelaw boo ñëwee ba ci weeru koor gi nag nga wàññi ko waaw nga wàññi ko waaye nelaw lu mat ay juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu loolu dafa ëpp man jàpp naa ne bu baree ba bari daal juróom-benni waxtu doy na sëkk waaw te it loolu lu yam la loo xamee ne du lor kenn insha allahu taala juróom-benni waxtu ku koy nelaw du la wàññi dara ci sa wàllu wér-gu-yaram doy na sëkk waaw bu dee weeru koor gi sax bu ko gënee néew du wàññi dara waaw bu ko gënee néew day gën a baax rek waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la tey nelaw bu du dara day taayalloo day yàq am xel waaw nit ki fi mu ne lu xelam mën a teewlu bu dee nelaw yu bari rek day wàññi xel mi da koy taayalloo day mujj day absenté loo ko wax du ko kii te it nelaw moom deesu ci doyal danga ci nekk ba mu yàgg te boo jugee tuuti boo demaatoon mun la ay ci kon loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki di forcer rek not bakkanam rek te xam ne bis dana ñëw nga nelaw yàgg muy boo duggee ci bàmmeel ndeysaan Sëriñ Tuubaa daana ko wax daan ne kuy nelaw na nga jug ndax bisa ngi ñëw kum neex da nga nelaw kum neexut da nga nelaw kon nag te jamono yii moom mën nañoo gaaw fàggu te jamono boobu nag boo xasee bay nelaw force bu la neexee ak bu la naqaree te dootoo mën a fàggooti kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax nit ki dafa war a fexe ba nga xam ne ay nelawam sax ak jaamu yàlla lay doon ay nelawam sax da ciy sàkku tuyaaba waaw ni ko Abu Saïd al-Khudri waxe daal ne man kat damay sàkku tuyaaba ci samay nelaw comme ni ma koy sàkkoo ci sama taxaw guddi Sëriñ Tuubaa wax ne nawmi ibadatu rabbi la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama waaw wane ne samay nelaw ak jaamu yàlla la waaw ay nelaw bokk na ci niñ mën a déggee ne ay nelaw mën naa nekk ak jaamu yàlla moo di ne bu fekkee yow dañ ciy jublu xam ne suñ borom ni mu bindee doomu aadama da di ne nelaw mënut a ñàkk ci moom bu ko deful day dem ba nga xam ne cër yi sax day bañ waaw mën naa jur lu ne ci ay xeeti tawat léegi nag nga nekk ci jaamu yàlla ba sonn ba nga xam ne booy nelaw sax da ngay ci am pas-pasu amaat kàttan ba boo dëgëraatee mën a am sawar sa xel mi mën a dellusiwaat nga xam ne pas-pas boobu ko ci am muy amaat kàttan ba mën a delluwaat ci liggéey bi bu boobaa ak jaamu yàlla lay doon ndax lépp lu lay yóbbe ci dara rek day yor àtteeb loola te xam nga ne kon nelaw yooyu da lay yóbbe ci nga mën a jaamu yàlla ci ni mu ware kon ba day daal nekk ak jaamu yàlla dégg nga al wasailu laha xukmu maqasidiha la ñuy wax maanaam mbir mu lay yóbbee ci dara rek dañ koy jox àtteeb loola
kon lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci ñu ci war a bàyyi xel lekk gu bari. am na ci ñoo xam ne daanaka li ñuy lekk ci koor mu ëpp fuuf li ñuy lekk ci budul koor. bu ko defee day mujj lu ëpp ci njariñu koor da leen di raw ndax koor dañoo bëgg tërbiyee nit ki mu néewal ak lekkam ba mën a sawar ci jaamu yàlla ndax lekk gu bari day tàyyal loo nit comme nelaw yu bari rek dégg nga te it lekk gu bari lu ci ëpp mooy indi nelaw yu bari nit ki moom boo lekkee lu yam danga nelaw lu yam bu ko defee comme noonu nit ki bu lekkee lu yam nelaw lu yam day mën a jaamu yàlla léegi nag boo lekkee lu bari nelaw yu bari daal dikk bu ko defee lañ doon soxla ci koor muy nga mën a am féex say cër mën a sawar ci jaamu yàlla da nga koy daal di ñàkk. looloo tax ñu naan sëñ bi di wax ne fa innahu ma al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun wa tawa waaw yu bari faat na ko mu jàpp ne damaa woor fekk moom du am dara maanaam du am dara ci li taxoon ñuy woor donte xëy na bàyyi lekk ak bàyyi naan ka moom mën na caa am dara ci tuyaaba. kon nañ moytu lekk gu bari gi surtout suñ mbokki bu soobee yi bëgg li la faatoon ci bëccëg bi lépp nga ne danga ko def ci guddi gi ni mu gàtte guddi gi daanaka benn lekk da ciy doy waaw wala gën caa bari ñaar waaye am na ñoo xam ne daanaka ñeent ba juróom dañ koy bëgg a jëfandikoo ci guddi gi xam nga loolu doy na waar xaju ci loolu day indi ak tàyyeel day indi itam bu du dara yeneen njariñ yi ci toppaat muy wér-gu-yaram bi nga xam ne koor da koy joxe ak raxasaat mbàq geeg rein yeeg yooyu yëpp fi mu toll nii ndey mujj nit ki da koy ñàkk boo yeexee sax lor lay gën a jur ndax machine boobu bëccëg gi la gën a mën a liggéey mënut a liggéey guddi gi lu bari muy machine bi nekk ci biiru doomu aadama di faral di yëngu bu ko defee boo lekkee lu bari ci guddi gi nag loolu day néew machine bi day sonn pour kii ko pour lijjanti ko bu ko defee loolu nag mën naa tax ba day mujj machine bi day néew doole waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la xam ne lekk gu bari moom saa su ne la bon waaye fi mu toll nii ci guddi la gën a bone surtout ci guddi gu weeru koor moom day yàq wér-gu-yaramu nit ki tey da koy tàyyeloo ci jaamu yàlla ba nga xam ne ngëneel yi ñuy diggee ci koor ci woor weeru koor ak taxaw guddi ga yooyu yëpp day mujj du ko mën a tee am ndax nelaw yu bari rek. loo tax Sëñ Tuubaa di wax ne wala tukassiru suxuura wal futuur waqta siyaamikum fa tuxramul ujur id kullu man malaa batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun wa tawa waaw ndax képp koo xam ne feesal na biiram ba fees dell ak ñam daal di lekk gu bari ak naan gu bari di nelaw yu bari kooku moog bàyyi ma ñooyam ndax yiwu baree bari raw na ko te day daal di alku wal iyaaz billahi taala waaw kon loolu itam mat naa bàyyi xel lool nañ ko wattandiku ci weeru koor gi bokk na ci ñu ci war a gën a wattandiku li ñuy wax dàq koor benn di nekk di wax waxi reetaan wala bu dee ci dëkk yi am géej nga damay génn dem ci géej ga nekk fa di fo ak yu mel noonu wala sax di déglu ay rajo wala di seetaan ay télé yoo xam ne day am ku cay nekk di wax waxi caaxaan ak wax yu sàggan yooyu yu mat a bàyyi xel la loolu moom sax léeg-léeg day xaraam léeg-léeg day àgg ci xaraam mooy bu fekkente ne ci misaal kay dem ci géej ga dafay gis lu xaraam wala mu ko fay def dégg nga wala mu fay laalanteeg jigéen wala mu fay jaxasoo ak moom wala kiy déglu rajo bi wala kiy déglu télé bi kay wax ca rajo ba wala kay nekk ca télé ba lu xaraam lay def lu mel ne muy woyofal diine wala muy reetaan diine wala muy caaxaane koor wala muy wane ne day wax ci turu diine te fekk la muy wax lépp caaxaan la xamul dara loolu moom day xaraam ci gàttal lépp loo xam ne def ko xaraam na seetaan ko ak déglu ko dafa xaraam ndax ka koy def kat bu ko leeroon ne kenn dégluwu ko kenn seetaanu ko dootu ko defati waaye seetaan gi ñu koy seetaan ak déglu gi ñu koy déglu ak safoo gi ñu koy safoo moo tax mu gën di ko def waaw looloo tax jëmmi seetaan ga ak déglu ga lépp dafa xaraam loolu na ko ñëpp xam kon yooyu ñuy tuddee dàq koor muy di wax waxi caaxaan wala di ko jëf wala di def ay fo nekk ci ay fo daane dama bëgg duma yëg koor gi loolu koor taxu ko woon a jóg
yow koy loolu doo dem mu nekk sa jukkib alquran wala sa jukkib xasida wala nga fonkaat liir téere xam-xam yi bu dee yow ku am xam dara ci xam-xam nga gën a farluwaat gëstu ak lu mel ni xeeti waxtaan yi ñuy def ak mboolem waxtaan yi nga xam ne boroom xam-xam yu baax yu jub yu maandu yi ñu ngi koy def ci koor gi nga dem déglu ko jariñu ca bu du dara koor gi may la occasion nga yokk sa xam-xam ci diine macha allah wax dëgg yàlla réew mi moom suñu borom dimbali nañu ci saa su nekk ñii ñi ngi def ay tafsir alquran ñii ñi ngi def ay waxtaan ci jumaa yi ak ci jàkka yi yooyu yëpp macha allah suñu borom def na tawfiq ñu koy yaatal muy jàll ci réseaux sociaux yeeg xeeti YouTube yeeg yëpp macha allah mi ngi ciy jàll yooyu yëpp nit ki war na caa mën a jariñu bu du dara boo bëggee féexal sa xol rek ak lu dalal sa xel déglu waxtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaani siira jaar yonent bi yooyu yëpp fi mu toll nii boo koy xam macha allah luy neex ci xel la luy neex ci xol la te danga ciy am tuyaaba yooyu yaakaar naa moo gën ki dem ba munta jàng munta lire dara sax yoral sa kurus di wax subhanallah alhamdulillah loo mokkal ci alxuraan nga di ko tari waaye yooyu yu mat a bàyyi xel la nañ ko gën a bàyyi xel bu baax. bokk na ci yiñ ci war a gën a wattandiku yàq ñu bari fi mu toll nii koor économie la waroon a doon waaye daanaka day mujj nekk ak yàq ci ñoom kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax nañ ko gën a bàyyi xel bu baax nañ gën a moytu yàq mboolem yu bon yi mboolem yu xaraam yi itam nañ ko wattandiku mboolem yu sibi ndax yooyu yëpp bon nañ saa su ne bon nañ ci weer yëpp bon nañ ci at yëpp bon nañ ci bis yëpp waaye nag ci weeru koor lay rawati ci weeru koor lañ ko war a gën a wattandiku. bi may jeexale rek mooy wàllu lido moom dëgg la mën naa dugg ci biir loolu ma waxoon muy wàllu waxi caaxaan yeeg jëf yu xaraam yeeg yooyu waaye moom dafa nekk loo xam ne lu mat a jox yitte la lu mat a leeral la waaw lu mat a gën a bàyyi xel la looloo tax ma tudd ko moom ci boppam waaw lido lu mat a wattandiku la saa su ne waaye man dama seetlu dafa mel ne Sénégal yàlla da leen cee nattu lido li muy bon li muy xaraam seytaan leen ci xiirtal mukk lu dul rek ci biir weeru koor wu tedd wi ku demoon ba di ko def ba munta ñàkk sax dama jàpp ne xëy na war na koo def ci waneen weer wudul weeru koor weer wi nga xam ne ngir fàggu aw yiw la ngir gën a farlu ci duunal say tuyaaba la du lu kenn war a def nag ndax lido mbokk yi na ngeen xam ne dafa xaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xaraamal ndax dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi def fo moomu ñu naan lido dafa mel ne dafa cuube loxoom ci ndawalug mbaam xuux ak deretam man laiba bin nardashiri fa ka annama sabaga yadahu bi laxmi xinziirin wa dami waaw bi laxmi xinziirin wa dami waaw dafa mel ne dafa cuubee loxoom waxut taqal waxut dara waaye day mel ne da ko caa cuub ak ndawalug mbaam xuux ak deretam waaw ku nekk xam na mbaam xuux ni mu saltee ak ni mu xaraame loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuróoli kon loolu lu mat a bàyyi xel la xataa xadis bu wér la boo xam ne mi ngi ci saxiixu muslim am na beneen xadis itam bu wér boo xam ne mi ngi ci abi saxiixu sunanu abi daawud boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne ku ko def rek na xam ne mooy na yàlla akub yonentaam ku nekk xam ne mooy yàlla akub yonentaam dañoo xaraam am na borom moo xam yi wax ne dañ koo sib nag waaye li gën a wér ci ñun ci suñ madhab mooy dafa xaraam loo tax lu mat a wattandiku la waaw bokk na ci lii tax liy wéral xaraam gi moo di ne ki ko tëral ci cosaan mooy ci farisi yee la bokkoon muy waa iranien yooyu nga xam ne ca bu njëkk dañ daan jaamu ay sawara ñu leen di wax ay majus ab buur ca seeni buur moo ko defoon waaw nga xam ne day mel ni da ci doon toppandoo yàlla daal comme lido ni mu ko tërale
day wane ne ni yàlla doxale jamono ak ni àddina di doxe moom la ci doon jàngale moom la doon tënk bu ko defee def ko am fo nag loolu bokk na ci li tax mu xaraam ndax jéem a toppandoo yàlla ak jéem koo nurulu loolu baaxut loolu du ay teggi nag suñ borom subhanahu wa taala waaw lu mat a bàyyi xel la nag bari na lool man ba jaaxal ma sax kon na ko ñëpp bàyyi xel te wattandiku ko waaw képp ku am baat ku ci man dara na ci wax waaw képp koo xam ñi ngi koy def ci sa kër bu ko seetaan képp koo xam ne sa koo yilif muy sa doom wala muy sa soxna wala képp koo yilif rek mi ngi koy def nanga ko tere moo xam sa kër la koy defee wala faneen la koy defee waaw képp ku ko def wala ku jàppale kenn ku ko def wala ku koy def mu man leen koo tere mu leer ko ne bu teree ñu bàyyi ko te terewu ko ñoom ñëpp ñooy bokk bàkkaar ba nañ ko bàyyi xel bu baax waaw te bàyyi ko waaw xamal ne lido xaraam gi moo xam carte la wala du carte maanaam moo xam teg xaalis da cee am wala amu ci donte fola nii sax dafa xaraam waaw ndax bu fekkonte ne teg xaalis da cee am moom loolu moom jëdul lido sax mbir mu man di doon rek mbir yi baax ak yi dagan sax bu ci teg xaalis amee te daal di xaraam ci misaal tari alquran li muy baax li muy am njariñ bu doon dañ koo def ci carte ci misaal ma wax ne naa joxe junni nga joxe junni ñun ñaar ñu tari ci diw ku gën a mokkal rek jël ñaari junni yi loolu daganut ak alquran li muy am solo kon lido bu ñuy wax ne xaraam na jubluwuñ ci carte de même bu dul carte sax nga xam ne foo la nii rek dafa xaraam nañ xam ne itam lido bu xasee xaraam mboolem ay xeetam da ciy dugg ndax lépp benn xeet bi la rek duñ soree muy lido bi nga xamee ne moom la ñuy teg nii wala boog bi nga xam ne ci ay téléphone lañ koy def ay application yoo xam ne lido lay doon yépp benn àtte bi la muy dafa xaraam te dañ ko war a wattandiku kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax bokk na ci yi ñuy wattandiku itam muy di sàggan ci weer koor gi nga xam ne lu koor gi gën a dem ngay gën a sàggan waaw loolu lu mat a bàyyi xel la am na ñoo xam fi mu toll nii tàmbaliment bi ci la ñuy ëpp positif waaye fukki fan yu mujj yi nga xam ne moo ëpp solo moo ëpp njariñ ci la nit ki gën a war a fagaruwaat nag ci la ñuy gën a sàggan lu koor gi di gën a dem rek seen positif di wàññiku loolu dañ ko wattandiku dañuy fexe ba koor gi lu mu gën a ñëw suñ positif di yokk koor gi di ñëw suñ positif di yokk loolu kenn ku ci nekk war ngaa jéem loolu ndax koor gi fi mu toll nii weer wépp weeru ngëneel la bis yëpp a baax waaye nag bis bu nekk ci sa kanam rek moo gën fi mu toll nii bis yam fukki fan yi ci digg bi ak yu njëkk ya fukki fan yu mujj yi moo leen gën fukki fan yu mujj yi da cee gën a tedd waaw moo tax nañu wattandiku léeg-léeg fukki fan yu mujj yi nga topp coowul korite leeg nangam xotti yeeg ak coow yooyu nga xam ne dara amu ci njariñ ba sàggane sa jaamu yàlla te fekk da ngaa war a gën a yokk sa jaamu yàlla sax waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax yàlla na suñu borom defal tawfiq defal ñu ndimbal defal ñu yërmande ñun ñëpp defal ñu sutura nag àdduna ak àllaaxira defal ñu ay xéewal yu yaatoo yaatu ci barkeb Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ñu ngi sant yàlla rek di taxaw foofu di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk